boo gisee nag. gannaaw baay. yàlla xiir aw nit. ñuy oote ne ñooy xutbu bi ñooy xalifa baay. dafay tegtale ne baay mooy xalifa bi yonent bi. parce que nit boo doonee xalifaam lu mu xamoon nga xam ko. yonent bi mu génnee àdduna. dafa am ñu takkaayu xoote nubuwa. te saaba lañ. saaba yonent lañ woon. ñuy xoote. ne ñoom yonentu lañ. xamoon mbooloo. mbooloo mi nangul leen loola. te mbooloo ma leen nangul. ñoomit ay jullit lañ. waaye fañ mujj baaxut de. ñaa dañ leen rey. ñaa dëpp nañ tuub. ñaa dañoo ràgg. xoote maqaama baaxut. borom Ibnu Baaba nee na. wa kaana yanha naasu. naasa han dahwaaha maxaafatu suquuti fi balwaaha Cheikh Tidiane daf daan haaye xoote maqaama. benn waay boo xam ne dafa doon julli baatam bi neex. inna laaha wa malaa'ikatahu yusalluuna ala nabi. mu bëgg Sidna Aliyu. bi mu agsee foofu ne inna laaha wa malaa'ikatahu. yusalluuna ala Ali. fan yooyu rek yàlla def mu lu. gumbo. siti. lafañ. nakam dana génnateem. takkal nit ki maqaama te xamula ci dara borom du dee allahumma salli. Cheikh Omar Fatou Diallo nana. bul de waxee sago moytul ma baate. ñun doo taalibe bàyyi nañu doy. xutbaani yaa xilaafa ñu wàccee ko doomi bàyyi. bàyyi dafa dem Dakar. ci kër Baye Alaaji Omar Kan. Baye Alaaji Omar Kan wax ilimaan ji ne ko suma sëriñ dafa ñëw bëggoon nga mu jiite. Baye Alaaji Omar Kan wax ilimaan ji ne ko suma sëriñ dafa ñëw ma bëggoon mu jiite. sëriñ bu ñuy wax Baye Jibi Ndaw. mu dëkkoon Kaffrine moo ma nettali lii. sëriñ bi lii. bi Baye jullee ndek ilimaan ji mayee na ko waaye xol bi d'accord. bi Baye sëlmalee nag mu jóg fekk ko fi mu toog. de xas Baye di ko ŋaññi. Baye ne taalibe yi bu kenn wax bàyyi leen ko mu wax lu ko neex. mu wax ba ne ko Baye taalibe Cheikh Tidiane yëpp yaa ci gën a xees. Baye déglu ko mu wax ba mu pare. mu futti mbubb mi mu soloon. dikk fekk ko fi mu toog mu jox ko ko. ne ko bu ma gàntal. yow muqaddamam Cheikh Tidiane nga doo fen. déggal ni mu koy taggee. ak lim ko waxoon yëpp. idfa billati hiya ahsan. mu ne ko yow muqaddamam Cheikh Tidiane nga doo fen. ak li may wax lu bon yëpp. yaxal nga ne man taalibe Cheikh Tidiane laa. ndax yaa wax ne taalibe Cheikh Tidiane maa ci gën a yeesaan kon nangu nga ne taalibe Cheikh Tidiane laa. te man doo taalibe Cheikh Tidiane moo ma gënal doon xutbu. loolu laa la bëgg a firil. xutbu.